It's all about politics et de retour. Mollah, Morgun. Blasphème to la civil demo. Look at you go like this, you get tired. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, Sachi Wanyanga. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, Sachi Wanyanga. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, Sachi Wanyanga. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, I'm Mamadi. Ooh, Sachi Wanyanga. No matter what my love def. Did the yaay chef. Président Charlie. France nga jox ak yelleef. Ambulant bi laali. yow wax ma léegi lan lay def. amul palte amul place. warul yettul fii amul liggéey. wax ci bëri ci assemblée. violer loi de guerre pays. APR insolent. wax ji ñaaw bi di ko solal du bëri. Latif juutu jaay ngorom. Souleymane Jules Diop moo mun a ware. Amsatou Sidibé moo mun a wure. règlement code yi daw. Tambalaaf ministre Madame Mimi Touré. président xëy doon gagnant. xëy yi daa xëy di ko université. li di jaay di ko balaa weer bi dee. plan sénégalais amel temps. plan sénégalais amel temps. rang sax suñu argent. ban jaaxle yi bëri nañu temps. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu sàcci walianga. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu sàcci walianga. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu sàcci walianga. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu amba magi. wuu sàcci walianga. prési wàññil wax ji jëf ci wax ja bàyyil nax bi li fi jële démb moo di gar tey feek sàll seen mbokk moo tay yéndoo di nga xëy na maa tey foo toll ci dossier Bassirou Faye man di Benno Bokk Yaakaar sénégalais tey ñu dee bi ci fekke boole jaak yoole xaj yi tey ñoo nu roole li fi dund démb moo di gar tey ngir mën a yemb foofu ñu gàddaay gone yi ne dootuñ toog tey la bakkan ci gaali mooy yoonu yokkute mag ñi ne dootuñ lok waxe Macky Sall bi laay lim leen kute gol di ko tey rawande ñaaw la mi def fen liggéey dajale bëgguloo liggéey la nga fàtte ne mos nuur du wey transhumance mi nga sa tubay mu barak loo li ma ragal loo 2017 man de wóoruma man de waaru naa référendum wuu amba magi wuu amba magi wuu amba magi wuu sàcci walianga wuu amba magi wuu amba magi wuu amba magi wuu sàcci walianga wuu amba magi wuu amba magi wuu amba magi wuu sàcci walianga wuu amba magi wuu amba magi wuu amba magi wuu sàcci walianga. Yeah. Assalamualaikum warahmatullah taala wabarakatuh. ñi ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen ziar di leen màggal di leen ndamoo di leen tiitaroo tey la Saturday night nag xam ngeen nu muy demee opération rëbb dëmm donc tey la Saturday opération rëbb dëmm ordre donc voilà kon nag guys ñu fas yéene troxal seytaan ci opération rëbb dëmm ginnaaw buñ leen nuyee sant leen ziar leen màggal leen ndamoo leen tiitaroo leen yes saay yow tey la Saturday night tey la Saturday night come on tey la Saturday night opération rëbb dëmm yeah wurang wang oh wurang wang le wurang wang au cœur de la République bananière avec Black Master Emo de Demo Pamo Rhyme Lyrical Pending Pandang
Kilogan Sadik, Mr. MOA. Tell us Saturday night, Saturday night, Saturday night. Come on, tell us Saturday night, Saturday night, Saturday night. Tell us Saturday night, Saturday night, Saturday night. Urang, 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 urang. Oh, urang, wang, urang, wang, urang, wang, urang. Oh, urang, wang. Yes, I. Kon nag xam ngeen ko nu muy demee saa su ne chaque Saturday y a l'opération Ordre ak les brigades BP yulli wuli tulli brigade bu puub brigade suqi muqi déclenché nañ leen ci town bi ñu fas yéene rëbb dëmm yi ak nooxóor yi indi ko jox ko peuple sénégalais di leen waxal ni encore une fois comme nu ma koy faral di defee man Mollah Morgun yàgg naa leen ko wax ci xeex ne leen xeex bii kenn moomuma ci faruma ci kenn bokkuma ci benn parti politique ginaaru kenn ci ñuy politique nenuma loolu yàgg naa ko wax ci discours ma ne leen souvent ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi seen xeex day méngoo wala day arranger opposant loolu moom musa am dans l'histoire des luttes sociales maanaam ñii xeex dañuy opposé wu ak pouvoir bi donc dañuy arranger souvent ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti opposition bi noonu lañ ko yàgg a defee noonu lañ ko xeexee ba Abdou Diouf jóge fi mu arrangé woon Abdoulaye Wade ñu xeex Abdoulaye Wade mu arrangé ki nga xam ni moom mooy Macky Sall ñuy xeex Macky Sall muy arrangé opposition bi ba ñi nga xam ni dañoo far ci parti yooyu xaw a gis ni ñoom ñun dañoo far ak ñoom fekk ñun faruñoo ak ñoom waaye parti au pouvoir bi di gis ni ñun dañoo jeng dañoo féeteeg parti opposition yi tandis que jenguñu ànduñoo ak ñoom dëgg moo ñu ñor ñu indi ko di ko jox sénégalais yi mu neex mu naqari ñu bëgg ci wala ñu saagañu de toute façon on dira la vérité rien que la vérité et toute la vérité avec impartialité duñ ci far fenn duñ ci bokk kenn wutuñu lu neex kenn nation bi moo ñu yitteel te bu ma waxaat ko ne leen xeex bii ñuy xeex demuñu ci ak fanatisme waaye it demuñu ci ak ñuy topp ci ginnaaw kenn wala doon geenu kenn wala doon doomu kenn ma ne leen xeex bii social bi ñoo ci jiitu Ousmane Sonko ñoo ko ci njëkk a damm ñun lañ ci njëkk a jàpp ñun lañ ci njëkk a dóor liif ñun lañ ci njëkk a nokkiloo lacrymogène boobu moom dans la vie politique kenn musul xam dans l'histoire ne am na sax ku tudd Ousmane Sonko boobu ñi ngi xeex di xeex franc CFA di xeex pour am autonomie di xeex pour le panafricanisme di xeex pour Sénégal am démocratie am transparence am liberté bañ koy def sincèrement dans l'histoire politique kenn musul xam ne am na doomu aadama bu tudd sax Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen boobu ñun ñu ngi au front di ko xeex maintenant comme nu ma ko waxee xeex boobu nee naa leen avec Ousmane Sonko et sans Ousmane Sonko ñun dañ koy xeex Ousmane Sonko daf ñu fekk ci xeex bi mu fekk si ñu bu ko yàlla ne day falu dina falu te ñun dinañ continuer suñu xeex bu yàlla ne du falu mais ñun dinañ continuer suñu xeex donc xeex boo xam ne la
Ousmane Sonko daf ñu ci fekk te dinañu ci bàyyi àla kulli àll même bu dee 10 ans 15 ans dinañu fi bàyyi ñuy continuer parce que xeex bii ñun dinañ téye bant daw di ko xeex parce que xeex boo xam ne la moo ñu forger moo ñu former moo ñu def lu ñu doon tey bu ñuy wax naan rab bi muy lutte sociale bu ñu yàgg def ci kaw loolu ñu tàmmal sénégalais yi liñ naan background check li nga xam ne sénégalais yi tàmmuñu ko woon depuis bu ñuy fal nguur sénégalais yi dañuy fal ci folli kenn fal kenn parce que kooku da leen a soofantal wala kooku da leen a commencé soof wala kooku dañuy lu ñu naan mer ngemb Sénégal noonu la mus a doxee mooy Senghor fekkee wuñ ko mu toog ba mu nekk mu jox ko Abdou Diouf nag ñu juddu fekk ko fi mu yor pouvoir bi toog ci di néewal doole kii nga xam ni moom mooy Abdoulaye Wade di ko tëj ci kaso yi di ànd ak moom di ko bàyyee ko jàpp ñun jeunesse bii nga xam ne ñu nekk mag commencé di xeex ba jëlee fi kii nga xam ni mooy Abdou Diouf teg fi li ñu naan Abdoulaye Wade ci alternance 2000 Abdoulaye Wade ñëw commencé changer constitution bi di def naka su dul ak nu ko neexee ñu jógaa xeex Abdoulaye Wade ba Abdoulaye Wade jóge fi mu arrangé Macky Sall toog fi def li muy def ci mandat ñu tàmbale di ko xeex comme niñ ko tàmbalee di def di ko xeex pour mu jóg fi parce que ñaari mandat lañ ko dénk mu bind ko ci livre wax ko ci audio wax ko fépp donc ñu ne nag li ñuy dal démb ak bërki démb moom mooy par défaut yi ñuy fal président yi moo fi war a jeex donc il faut ñuy def lu ñu naan enquête de moralité maanaam dem càmbar dugg ci dundu doomu aadama yi loqati seeni mbóot dugg ci seeni waañ yi visiter seeni néeg yi dugg ci suufu rondal yi yëkkati lal yi xool éponge yi lépp tout démb ak bërki démb ñu naan ko background check wala ñu naan ko enquête de moralité doomu aadama bi ci boppam moom mi pare pour di laaj baat pour sénégalais yi jox ko ñuy commencé di liggéey loolu mooy enquête de moralité bañ ko defee it def nañ ko fi ñu bëri bu ñu ñëwee def suñuy enquête jox leen ne leen kii nii la mel def nañ ko fi Macky Sall def nañ ko fi Marème Faye def nañ ko fi ministre yu bare def nañ ko fi ay député yu bari def nañ ko fi ñu bari def nañ ko fi sax ay opposant parce que def nañ ko fi ay Bougane def nañ ko fi keneen ak keneen donc képp ku dugg ci géewu politique bi dinañ la càmbar ci li ngay woote balaa ñu laa jox pouvoir dinañ la càmbar vous n'êtes pas sans savoir que depuis boobu it bàyyiwuma Ousmane Sonko de déedéet nu may càmbaree bay càmbar kilifa réew mi Macky Sall ngeen def ko président noonu lay càmbaree it ñëpp ba ci Ousmane Sonko ba ci Barthélemy Diaz ba ci lu mu tuddati Amadou Ba ba ci Khalifa Sall bàyyiwuma kenn ba ci Déthié Fall maa ngi ci ay document am bàyyiwuma kenn parce que man peuple bi rek moom fi bàyyi peuple bi kese laa gëm peuple bi kese moo tax may wax kenn ci sénégalais yi moomuma jënduma ci parti politique yi ba ma koy waxal parce que fu ma tëdd na law ak sama ngor lu ma am lekk lu ma amul muñee ko yàlla rek laa gëm ci kaw loolu fan yëpp maa ngi woon ci maa ngi doog a boucler le dossier de Ousmane Sonko démb laa ko boucler léegi nag sincèrement di wax ci sama aqulaay taala
Ousmane Sonko yàlla waxuma sénégalais de Ousmane Sonko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mboolem malaaka bépp mboolem yonent ci barki suuf si ak asamaan si di wax rek te yàlla tax bañ ci ragal dara bañ ci dara jël naa sama temps lool ci Ousmane Sonko la ca baax ma wax la ca bon ma wax sénégalais yi c'est à eux de juger dugg naa ci néegu Ousmane Sonko dugg naa ci suuf rondalu Ousmane Sonko dugg naa ci lalam ba yëkkati naa ko dugg naa ci almoire ya dugg naa maanaam wër naa ko fépp ci A ba Z waaye ñi nga xam ni laay yónni di yabal ñuy dem di indi ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko du sàcc ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko du triande ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko yorulul askan wi fukki dërëm ñëpp seede nañ ni Ousmane Sonko dans le domaine de la gestion sociétale nit bu jub la loolu document yépp loolu la firnde 15 ans impôt domaine musu fa sàcc musu fa détourné musu fa rawale 15 macha allah ñu dugg nag ci côté bi nga xam ni moom mooy le côté humain de la personne le côté mœurs de la personne le côté doomu aadama de la personne sincèrement li ma fa gis neexuma li ma fa gis am naa fa déception li ma fa gis bu ma la waxee ni nalaw naa démb barki alxuraan ba suñu jonn yàllay tey nii moo tax ma sol samay lunettes sama bët yaa ngi xonk coy vraiment lañ ma tegal ci côté mœurs neexuma de te damay wax rek te yàlla tax ba ñëpp soxlaa lumière maa daw indil leen document wu Ousmane Sonko ne violé wul te ba léegi violé wul ba léegi violé wul de Adji Sarr Ousmane Sonko violé wu ko mais barki alxuraan lañ ma tegal ci samay loxo ma gis ko billahi démb dama naroon dee dama doon dee man dama doon xaru da ngeen doon dégg ni xaru naa mais dama ne balaa maa xaru ma def sama testament ne leen vraiment j'ai été superbement déçu très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg may gis wax déglu leen bu baax nag yàlla rek moo tax may wax te lépp dinaa ko teg damaa yàgg teg de bu kenn Ousmane Sonko laay waxal bu kenn waxuma ak yéen de bu kenn jéem ne waxul dëgg bu kenn jéem ne day fen te ngay dimbale Ousmane Sonko laay waxal tey balaa ñoo yegg foofu te barke alxuraan buñ fa yeggee billahi wallahi wa taalahi adduna dina tukki nopp dina dallu te doomu aadama bu gis loolu di nga daw lu yàlla teg ci samay loxo ba mu desee dem au front dem naa au front indil leen lépp ne leen complot am na waaye am na fu ñu jaarale seen complot foofu mooy point faible Ousmane Sonko indil nañ ma déglu leen de comme nu ma leen ko waxoon dama leen la waxoon histoire bi am na audio ay audio génn ma ne leen am na enquête interne génn
ma ne leen lépp maa leen ko waxoon de lépp ma ne am na ku ñu naan rijaal génn donc nu ma waxee woon laa leen di waxaat ne dossier bu ñu ma indil ci Ousmane Sonko am nay audio am nay vidéo am nay photo déggu leen de ñett yi am nay audio Ousmane Sonko am nay vidéo Ousmane Sonko am nay photo Ousmane Sonko am nay audio Ousmane Sonko léegi nag duma ñëw sànni ko fii di toroxal doomu aadama wala di comme nu ma koy defee ñeneen ñi am na lu ma ko mën a may ne ko Ousmane mu génn wax ak doomu aadama yi ci li mu doon réellement parce que kuy am déception man maa njëkk a am déception déggu leen man ma ne nalawuma démb barke alxuraan nalawuma sama bëri dafa suulu démb dama sonn dama dund tristesse boo xam ni dama yeewu guddi jàpp ba set di julli ba suñ jonn yàlla de maa ngi wax yéen nii sama fit bi mi ngi rëf-rëf yi sama xol neexut maa ngi lox sama xol neexut barke alxuraan sama xol neexut sama xol neexut la ilaha illa allah auzu billahi mina shaytan rajim auzu billahi mina shaytan rajim auzu billahi mina shaytan rajim maintenant li ma wax damay wax rek te yàlla tax Ousmane Sonko laay woo comme Sénégal dafa am ay affaire mœurs dañoo gëm ay affaire mœurs dañoo gëm ay affaire sexualité dañoo gëm ay affaire tëddee na kii audio vidéo télé et cetera loolu day xaw a taché wala tacheté liggéey doomu aadama bi bu doon tey Amérique la ñu ne kii tëddee na kii amul problème wala kii laal na kii wala kii am na audio amul problème mais Sénégal yooyu dafa compté loolu nag te la ma defalul ñeneen ñi dama ko defal Ousmane Sonko dama ko defal dinaa ko may pour mu exprimer wu dinaa ko may pour mu exprimer wu bu ko deful comme nu ma ko yàgg defee dinaa leen indil opération rëbb dëmm Ousmane Sonko benn par benn di leen génnal ne comme nu ma koy defee Ousmane xam nga kii comme nu ma koy defee ñëpp man bàyyi ba kenn de Ousmane xam nga kii lii ak lii ak lii génne leen preuve yi tegal leen audio yi tegal leen ngeen gis Ousmane gis nga kii génneel leen lépp teg na ma koy defee ñëpp man noonu rek laa koy defee background check enquête de moralité bu Ousmane Sonko te nee naa leen bu metti bu ab déception day am maa war a njëkk am déception que yéen ndax man sama dund laa ci bàyyi ndax man sama vie laa ci bàyyi ndax man sama gis samay parents laa ci bàyyi ndax man dañoo taal sax sama kër famille ndax man donc li ma ci dund yéen ñiy toog dund leen ko ci li ma ci daj yéen kenn ci yéen daju ko ci li ma ciy souffrir yéen kenn souffrirul ko ci donc Ousmane Sonko en tant que leader laay woo parce que duma seetaan nooni di génne loolu xaw ma xam yor nañ ko xaw ma yoruñu ko di génne loolu fekk man xam naa ko di génne loolu di toroxal Ousmane di ko yóbbu foo xam ni di ko diri fekk man xam naa ko fekk man jot naa ci fekk man yàlla teg na ko ci samay loxo xàq bil xàq dëgg rek te yàlla tax le linge sale se lave en famille
en tout cas buñ tollee ci génne bu ma ko génnee déglu leen de buñ tollee ci génne barki laa ilaha illallah barki alquranul karimul kitaabi bu ma ko génnee dëkk bi dina tàkk dëkk bi day tàkk de xaw ma nag ba xam noonu jot nag mais dëkk bi dina tàkk de te fii ak semaine prochaine bu ci Ousmane yeyul yàbbiwu ci man du ma fen sénégalais de du ma fen sénégalais de parce que joxuñu ma lekk joxuñu ma naan damay xeex sama xeex laa ne sama xeex moo fi jiitu Ousmane njëkk fi Ousmane moo fi jiitu Ousmane njëkk fi Ousmane te moo fi mujj Ousmane day dem bàyyi ma fi maa ko fi jiitu te bu day dem bàyyi ma fi en tout cas li ma leen di xamal mooy ngeen jàpp ko dinañ génne lépp incha allah dinañ publier photo di ngeen gisal seen bopp bu dee montage la wala original la dinañ publier ñun photo bu dee montage la wala original la dinañ publier discussion WhatsApp bu dee montage la audio wala original la dinañ publier vidéo bu dee montage la wala original la dinañ publier audio Ousmane Sonko bu dee montage la wala original la comme ni ñu koy defee opération rëbb dëmm ci ñëpp background check ci ñëpp incha allah dinañ ñëwaat très prochainement continuer élaborer en attendant je donne la possibilité et l'opportunité de Ousmane Sonko de s'exprimer incha allah bu ko deful it na may jaarale politiciens yi benn par benn ci Macky Sall ba ci suuf noonu laa koy jaarale ak Ousmane Sonko ci début ba fin yàlla nag moo ma nattoo loolu bu ma nee bëri yëkkati dara dina am ñu jóg ne day fen seen intérêt la loolu du ma tere noppi waaye bu ma tegee firnde yi preuve yi ñëppay noppi loolu nag yàlla moo ma ko bindee day mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar-jaaram yàlla baaxee ma ko mooy bu Muhammad di wax sallallahu alayhi wa sallam dañ ko weddi woon giribanem ñu dem ba ci biir ñëpp nangul ko ma jël l'histoire de Adji Sarr di wax lu bëri wax ne am na audio am na enquête am na tel nii la Ousmane violé wu ko lépp gars yi dañ maa saaga woon audio yi génn ak ñeneen ñi doon def live ñëpp ñëwaat ci Mollah ne Mollah wax nga dëgg donc lii miis naa ko ci sénégalais yi di waxte yàlla tax am ñenn ñu taxaw ne waxul dëgg tey fen waaye day bu preuve yi ñëwee nag ku nekk jàpp sa gémmiñ balaa ñoo yegg foofu nag waxuma kenn Ousmane laay waxal man l'activiste rappeur militantiste combattant valeureux de la nation sénégalaise maay wax aw ma parti pris aw ma fu ma far dëgg rek laay wër ak kër gu mu mun a nekk dinaa ko ko nangul donc yaakaar naa ne loolu rek moo newoon opération rëbb dëmm bi annoncé Ousmane que yor naa sa dossier yi yor naa lépp vidéo photo audio message écrit lépp waxuma ay vidéo kese de gars yi dañuy wax naan parti bële ñoom Macky Sall ñoom yor nañ benn vidéo ñi naan montage nanga man xaw ma lu ñu yor parce que lijjantiwuma leen dégluwuma leen it faruma ak ñoom it man na ma ko yàgg a defee di dugg di loqati noonu laa loqatee ba yor lépp léegi nag incha allah donc maa leen bàyyi fii loolu rek moo newoon opération rëbb dëmm bi ah di déglu Ousmane Sonko di déglu tamit ay partisans am ci li nga xam ni
ñoom buñ ci bëggee lu leen leer mun naa leen ko yónnee ñoom ñëpp dossier bu ma yor lépp ci Ousmane mun naa leen ko yónnee déglu dama ne waa Pastef Ousmane ak ay ñoñam maa ngi ouvert ci ñoom buñ soxlaa ma yónnee leen lépp comme nu ma leen ko yàgg a defe ma yónnee leen lépp foofu daal laa yem ci tey di leen jox rendez-vous incha allah très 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 prochainement man nag du ma tonton teg yenn gone yi lu leen neex wax leen de toute façon on n'arrête pas la mer avec ses bras ku ma xam-xam ni kuy xeex ak pouvoir du ay benn nit ñaari nit bu naan yow lii nga ak yow lan la moom moo koy kuy songu Macky Sall kuy songu ay waa këram kuy songu ay lu day ni pouvoir kooku faalewul benn nit bu nekk ci internet wala ñaari nit la noo waxoo dëgg ak yooyu non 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 dañuy tuuti sama kanam damay fël jàll incha allah dëggu leen de dama ne doomu aadama nekku fi ku ma mun a téye ci sama dëgg gii ma ne doomu aadama nekku fi ku ma mun a détourner ci dëgg gi ma ne doomu aadama ak boo mun a doon nga bëgg wala nga bañ barki alquran laa waat barki alquranul kitaab yi benn doomu aadama munuma arrêté benn doomu aadama munuma détourner benn doomu aadama munuma wax ba ma changé kooku clair ku ma sukk jur sax munu ko donc amul benn doomu aadama bu mun a wax lu mu mun a dugg wala loo xam ne danaa toog di ci xalaat man quitte avec ma conscience yàlla moo tax may def te yàlla rek lu waay neex wax on s'en fout éperdument donc je parle avec Ousmane Sonko avec tout le respect que je te dois avec tout le respect que je vous dois sincèrement li ma am ci firnde ci vidéo ci photo ci audio ba ci facture envoi d'argent ba ci message Ousmane dina comprendre li ma koy wax lépp tegu na ci samay loxo et si je parlerai au nom du peuple sénégalais je parlerai au nom de la vérité d'Allah je parlerai au nom de ma nation au nom des martyrs je parlerai au nom de la vérité absolue de la vérité d'Allah subhanahu wa taala te incha allah buñ ci jotee dinaa ko def mais pour l'instant fii laa yem ak yéen parce que sama xol neexut gisuma lu ma neex dajuma ci lu ma neex yoruma tamit loo xam ne dama koy xool sama xol sedd sànq yor naa loo xam ni di ko xool bay jooy barke alxuraan yor naa loo xam ne téye naa ko sànq nii même pas une heure de temps nii di ko xool sama xel mi di voyager billahi maanaam mais lan moo waral lii kii kan la doon yónnee lii lan moo tax mu def lii lan moo tax dama ko xalaat ba samay rongoñ di toq ndax xol bi ma am ci waa ji ndax yéene bi ma am ci waa ji ndax yëg-yëg bi ma am ci waa ji ndax mbëggeel bi ma am ci waa ji loolu it moo ma daloon ca bi nga xam ni gëñ na wax sentiment ba ma daloon ca bañ naan Ousmane Sonko dafa dem Sweet Beauté avant moo génn ñama nekkoloon man leen Ousmane Sonko du teg tànk Sweet Beauté ba mu ñëwee nee na dem na Sweet Beauté man nangul ko loolu ñu ne dafa violé mun ba tey suñ jonn yàlla tey barke alxuraan maa waat ni Ousmane Sonko violé wul Adji Sarr foofu laa yem Ousmane Sonko violé wul Adji Sarr voilà léegi nag comme ni ñu koy waxee ubbi naa affaire yi ku nekk waxal lu la neex man yàlla rek moo tax may wax te kenn mënul wax lu may arrière loo lu may jëm dawloo wala xoolal waxtu bu jotaatee fu nekk nii sama téléphone yaa ngi mi ngi dox
du ma jël nag ñeneen ñu ma xamul waaye daal xam naa ne staff Ousmane Sonko ñoom ñëpp yor naa leen seen numéro ñoom ñëpp yor nañ samay contact bés bu ñu ma soxlaa bu ñu ma woowee dinaa ci wax ak ñoom nday mbiliki te bu ñu waxee dinañ xam man xam naa léegi nag lu ci des moom y a pas de problème man dëgg moo ma ñor dëgg dama ne képp kuy dugg ci état bi képp kuy aspirer à être un dirigeant képp ku nekk ci nguur képp kuy dox ci nekk ci nguur dama ne man dinaa la defal opération rëbb dëmm opération rëbb dëmm nekkuma ci c'est sa vie privée man ñi may wax ñëpp c'est le samedi c'est la vie privée de nos autorités c'est la vie privée de ceux qui aspirent à diriger ce pays donc c'est mon concept ñëpp dañ fi jaar chaque jour ma wax Bougane Gueye Dany c'est sa vie privée chaque jour ma wax Macky Sall c'est sa vie privée chaque jour ma wax ñeneen ñi nekk ci nguur gi c'est leur vie privée les samedis c'est opération rëbb dëmm c'est background check la vie privée de nos autorités la vie privée de tous ceux qui aspirent à diriger ce pays loolu c'est mon concept donc xam naa li may def xam naa ci li may dox donc daal foofu laa yem ak yéen guys léegi nag ku ci nekk pour l'instant comme la amoon rek Ousmane Sonko daa demoon Sweet Beauté ñëpp ne damu fa ñii naan ay fen la ay nangam après bu mu ñëwee moom ci boppam moo wax léegi dama ne man yor naay ay bagage yuñ ma indil yu doy waar ci sama waa ji nga xam ni defal goral naa ko yendal naa ko fanaanal naa ko woy naa ko yuuxu naa ko tagg naa ko lépp lu ñuy defal gor defal naa ko goral naa ko goreel naa ko xéel naa ko gontal naa ko waxal naa ko woyal naa ko xeexal naa ko kaasal naa ko génne naa ko ba génn ko fu sori sax fu sori donc kooku moo ñëwaat taxaw wax ne man gis naa lii daj naa lii loolu nag balaa ñu caa yegg noonu ya di ñu xamal wala di gis mun na yàq lu bare donc balaa ñoo yegg foofu voilà fii laa yem ak yéen one love sama guys à bientôt inshallah peace and I'm out all right